xasaayidi min mujizaati almuntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi suñ mbokk imaam sëñ Fallou Seck moo ñëwoon di leen nuyu yaat di leen ziar di leen baal ak di leen baal du ñaan allahu taala boo ñu jóg te nangu ñu sunu jaamu yàlla. ñu ñëwaat ak yéen nag ci juróom-ñetteelu émission bi wax ci diggante xasida Sëriñ Tuubaa yi ak alquran. muy mel ni dañoo yéene melal wax lan mooy xasida ci jubluwaay bi nga xam ne baat bi làmboo na ko, waaye waxtaan ci fànnuk xasida yi ndax wax yu la wala du wax yu naam moom xasida yi nan la doon dikkee sëriñ bi ndax ci wax yu wala déet. loolu nag buñ ci dee wax dañuy wax ci taxawaay bi nga xam ne xasaayid am na ko ci taxawaayu liggéeyub sëriñ bi. ñëpp xam nañ ne suñu borom tabaaraka wa taala dafa wax ci alquran ne wa maa kaana li basharin an yukallama illaa wahyan aw min waraai ijaab aw yursala rasula fa yuuhaa bi iznihi maa yashaa innahu aliyul hakim. aay bi sunu borom dañu ci tettal ñaari taxawaay. bi ci njëkk mooy am na yonent yoo xam ne sunu borom da leen a yënkeewal mooy jàkkaarloog moom yënkeewal leen. am na ñoon ci ak leer da ñëwee ñoom, am na ñoo xam ne da leen a yónni ab malaayka ku mel ni jibrilu aminu waxyillah. kon nga xam ne kon loolu wàllu wax yu mooy yónni koo xam ne day indi bataaxalub sunu boroom kookee loole mooy al wax yu nga xam ne jëmmale doon ki mu jàkkaar lool bu di ko jox mbir. waaye wax yi dana firi al ilham ndax ñoom ñaari baat la yoo xam ne dañuy weccante ci alquran karim. kéem suñu borom taala bi mu wax ak Moussa xamal ne daf ko ilham ci yenn bi ni mu di ko laaj muy wax ak moom kéem ni mu waxee ak moom ci foofee ci tuuri Sina. waaye lu mën a am rek dañuy jàpp ne xasaayid ci boppam mooy loo xam ne ay bind la, waaye it day ñëw ci al ilham ci ki muy ñëw. al ilham nag sëñ bi daf ñuy wax ci Masaalikul Jinaan wax ne moom day wér na ne wax yu moom mooy lii ñëw ci ab yonent, waaye ilham day ñëw ci aw waliyu. ñu gis ne sëriñ bi bind na fu bari wax ne moom day li muy bind daf koy ñëw ci lu mel ni wax yu lu bii mu naw waran bi nóorul wax yi wa xaadali xayra ulumul muhyi. kon loolu mooy nii leeru wax yu lay ñëw ci man nga xam ne ànd ak nag suñ boroom di ma yenkeewal ay xam-xam yoo xam ne xam-xam yu dund la, xam-xam yooyu xam-xam yu fàddu la. loolu it kon dana bokk ci li wane ne kiimaanu sëriñ bi. moom sëriñ bi waxaat na ne uktuba naaqilan min lawhi amin qalami amin urufi lam amin. nee na samay mbind maa ngi koy tuxalee ci lawhul mahfuus. kon nee na man du ma juum. li waral nag ñu mën a nangu ne moom du juum ci li muy natt mooy wax yi muy wax dadul waxi boppam. moom sëriñ bi li muy bind day loo xam ne suñu borom moo ko ci jox ndigal. xam ngeen ne bay ji nga xam ne day wax ne xasaa'idi min muxjizaatil muntaxa sallallahu wa sallam alayhi wartaqa. xam nga ne kon ay muxjizaat la yoo xam ne moom ci yéeme gi xasida yéeme nga xam ne doon ay al kéemaan nag ki koy def da ngay gis ne moom muy al karaamatu lil anbiya. waaw
wala karaamatu lil awliya al mu'jizatu lil anbiya kon moom mënees naa wax ne kon moom mbiram lu yéema la ndax leeral na fu bëri wax ne moom day xasaayid yi dañuy taxaw ay xare yoo xam ne ñun sallallahu alayhi wasallam taxawoon na ko waaye xasaayid yi dañuy taxaw ci ku ko jàng am yoolu yonent yi nga xam ne wax ne ne yaa ma jaxante nii ujoora rusuli xam nga ne loolu lu yéeme la xasida rek daal mooy loo xam ne ni ko bindee ci sëriñ bi ci muy alquraniya wala mu xayyada bi xayri ayatu quraniya wala mu nekk ay am ndaax lu ci nekk da ngay gis ne sëriñ bi day cibbee ci alquran muy balloo ci moom ci alquran di doon nag dëgg nag ay waat yoo xam ne ay kaddu yoo xam ne ni mu féete ak leer loolu dafa nekk luy yéeme la allazina amanu tatma'innu qulubuhum bi zikrillah ala bi zikrillahi tatma'innul qulub zikri wa shukri lillazi qad kaana bi habibil muxtaari ci kawnayni xam nga ne kon loolu mooy xasida yi da ngay wax ne kon ak zikr la doon ak shukru waaye ba tey nag nga xam ne ay duwaa la bëri ak i ñaan yoo xam ne yu yéeme la yoo xam ne ñaan yu sax ci boppam ak balaaxa bi ko sëriñ bi defee ak loolu yëpp ak mantiq bi mu koy defee ak bëhru yi mu koy defee nga xam ne muy koo xam ne dafa peeg juróom fukki bëhru ak juróom benn yëpp di xasida yi dañuy wane loolu xasida yi dañuy wane kon taxawaay boobu waaye li gën a yéeme nag da ngay gis ne moom sëriñ bi ci waxinam waxin la woo xam ne dafa jege waxinu alquranul karim ci yenn baat yoo xam ne da day wane baat yi daf koy lëm du mel ni baat yoo xam ne baatu tuubaa lay doon ay xuruuf lay doon yoo xam ne daf koy lëm ci biir nga xam ne moom day doon loo xam ne muy doon loo xam ne daal ay xuruuf yu muy lëm ci biir la nga xam ne yow dégg ko du yomb ci yow nga xam ne saa day doon ay léeb kon loolu it day wane ne nii mu peegee maanaam langue no arab dafay nekk lu yéeme allamani nuuru lisaanil arabi bilaa nihaayatin wa taabat qurabi kon ndekete kon leeru maanaam làkku arab moom la ko suñu borom jox may ko ci loo xam ne kenn mënu koo xam kon dafay wane rek ne alquran mooy xasida xasaayid di alquranul karim ba tax na kon murit bi nga xam ne dafay jàng alquran wala muy jàng xasida war naa doon koo xam ne daf koy def ci al ixlaas ndax waxoon nañ keroog ne ci buntu yu njëkk yi ci tàmbali waxtaan yu njëkk yi ne xasaayid day doon na loo xam ne day yéegi murit bi suñu borom ci lu dul muy dugg xalwa loolu it lu am solo la wasulu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abxa kama axna kon loolu day wane dëgg-dëgg ne kon xasaayid du mat a fonk la du mat a jàpp la ndax ak jaamu yàlla gu mag la goo xam ne day texeel nit ki ëllëg may ko buntu ngërëmal sunu borom tabaraka taala te moom muy taxawaayu jëmmi sëriñ bi ndax nit ki la mu bind mooy doon taxawaayam ndax bind day doon loo xam ne day des waaye wax ni ngi waxee ne yenn saa yi day weesu day wëy kon loolu lañ amoon di ko seddu ak yéen ñaan suñu borom taala dimbali ñu may ñu tawfiq wa ma zalik ala llahi bi aziz subhana rabbika suma wa salaamun ala mursalin alhamdulillah xasaayidi min mu'jizaatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa